Chine TV, la chaîne de l'actualité. salaamaaleykum Laye Makhtar. Chine TV, la chaîne de l'actualité. ñoom ñoo fi teew fi nga xamante ni moom moo di Waareen ñu fekk fi ki nga xamante ni moom moo di Matilaay ñuy nekk leen fekk leen fii si waat bi ñuy préparé li nga xamante ni moom moo di appel bi. waaye nag tey appel bi nag ko xool daaw ak ren xam nga ni vraiment appel bi daw na yaram daal Mati ñu la doon laaj tey jii naka ngeen ko dundee Laye Makhtar. waaw Laye Makhtar ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waaw ginnaaw ban sante yàlla julli ci Seydina Limaamu ñu ngi leen di nuyu yéen waaw ndax appel moom ni ñu ko dundee ku ñëw rek xam nga ne triste na ndax ci ambiance lan ko xamee woon ak benn jox jaam yàlla yi ñuy jóge fu nekk di ñëw ndax lépp ci woote Baye Laye bi waaye tey nag nii la ko suñu borom dogalee ñuy nangu dogalu yàlla bi rek waaw parce que bu fekkente ni wérgu yaramu nit ñi moo tax ñu def ko ñun dañ ciy d'accord ak ñoom waaw parce que la santé daal avant tout waaw loolu rek la mais daal tey xol neexul daal ku gis affaire yi ni mu demee xam ni wéet na triste na mais lépp rek ñi ngi tënku ci ndigal rek waaw loolu rek a tax mu demee nii mais ñi ngi sant yàlla bu baax a baax di julliwaat ci maam Baye Laye di ñaan yàlla mu may ñu fekkewaat ka ay déwéni déwén. mais ginnaaw loolu nag bëggoon naa xam tey jii bu ne appel bi premier jour bi Cambérène ñuy wax heure bi ndeysaan gars yi ñu ngi waaj li nga xamante ni moom moo di Ngor mais tey jii nag vraiment lan moo waroon premier jour bi quoi lan moo ko waral. premier jour bi waaw comme ni nga ko waxee rek sant yàlla dañ ne yor bi ñi ngi ko daan def jàmmalaay ngoon gi ñu dem Ngor ca xunta ba waaw ndax foofu noonu ku wax Ngor xam ni si jaar-jaaru Seydina Limaamu la bokk kon appel bi loolu la yor-yoru Cambérène jàmmalaay maam Seydi ngoon gi ñu gontu dem Ngor lendemain bi mooy yor ba mu wootee woon taxaw ca Yoof waaw léegi nag loolu ñi ren ji amul waaye lépp ñi ngi koy comme li ma la wax rek ñi ngi santaat yàlla rek di delluwaat rek tënku ci ndigal ndax loolu rek moo tax lépp bloqué mais nag suñu xol neexul mais suñu xel yëpp daal mi ngi foofu noonu ñi ngi sant yàlla nag bu baax a baax a baax a baax ndax lii moo gën waaw di ñaan yàlla moo may ñu fekke ko rek heure yi daan na fekk ñi ngi dem Ngor ñëpp ñi ngi Ngor gan ñaa ngi dem mais ñun moom ñi ngi doon nekk fii ci waañ bi di togg di jox jaam yàlla yi mais ko ñun ñooy dalal gan ñi. waaw ginnaaw loolu nag li nga xamante ni li nga xam état bi teg na ci loxo comme yenn ndaje yeeg xam nga yenn mbooloo yi nga xamante ni bëggu daal mais yéen loolu lan ngeen ciy wax ak seen mbokku Laayeen. waaw ñu sant yàlla rek di tënku comme li ma la wax ci ndigal rek ginnaaw moom sëñ Ablaye la fi yàlla teg waaw Pape Mamadou Lamine mooy suñu porte-parole ñoom Pape Sénat la gis nañ lépp lu ñu wax rek ñun ànd nañ ci ñun ay taalibe rek lan ñu tënku ci ndigal te xam ni duñ ñu fakastal fu ñu teg rek nan fa tegu waaw jaam nag day nangu dogal te boo ginnaaw bu nu gëmee yàlla ba pare gëm yonentam bu tedd bii fi ñu teg rek nan fa aw buñ bëggee teeri rek waaw fa ñu jëm comme lii ñu digal ni nan ko def tere mbooloo yi d'accord nañ ci parce que pour wér-gi-yaramu jaam yàlla yi la mais nag man leen na rek mooy sama suti mooy jumaa yi julli yi man daal loolu rek mooy sama problème loolu daal moom laa xam ne moom metti naa ma sama xol donte nag daje yi mooy indi mooy tax feebar bi wàllante bi di gën a mais man daal su ma sañoon julli jumaa yi daal loolu daal rek moo ma gën a metti si yëf yi daal mais à part loolu dinañ respecté li ñu wax incha allah respecté nañ ko parce que kër yi foo dem tey gis nga nii lañ dundee appel bi message bi jàll na Pape Mamadou Lamine waxoon na nan ko def en famille loolu la ñuy dund nii waaw duñ ci def leneen lu wuuteeg liñ ñu digal ndax si ndigal rek la ñu tënk ku xam Laayeen xam ne ci yar discipline nga leen xamee kon loolu duñ ci teggi dara incha allah waaw ñu ngi si seen ginnaaw rek ñoom lu ñu wax rek ñun ñoo ngi ci. waaw ok kon mbokk yi kon tey ñu ngi fii nga xamante ni moom moo di Waareen di fekk fi ki nga xam ne moom mooy Adja Matilaay di ko jaajëfal